ku ko jàng ci anam gii am na solo lool ci faj wéradi tawati xol ak tawati yaram am na solo lool nee nañu mooy da ngay jiital Fatiha juróom-ñaari yoon teg ci ayaatu shifa yi mooy wa yashfi sudura qawmin mu'minin ci suratu tawba ak yaa ayyuhan naas qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur ci suratu yunus ak yaxruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnaas ci suratu nahl ak wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin ci suratu isra ak wa idha maridtu fa huwa yashfini ci suratu shu'ara ak qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa ci suratu fussilat nga doo cee teg salaatu gi nag nga xam ne da ngay defaatee juróom-ñaari yoon ayatu shifa yi ma tudd nga def ko juróom-ñaari yoon teg salaatu juróom-ñaari yoon kooku nee nañ moom boo ko jàngee ci tawat moom mu daal di saafara bi idnillah salaatu gi nag moo nekk nii allahumma salli ala